Assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berndé ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañ leen di indi recette bu gaaw bo xamné nak ñëpp dañ koy ragné ci suñ né tangaay bi jotna xel yi ci ay lak ak ay bagage yoy lay dem donc ñun tay dañuy défa brochette mais bo xamné bu jeun la défaron nañ ko fi mais dañu indi waat benen façon bo xamné mom lañuy def mu nek brochette bo xamné au deux poissons lay nek variété de jeun donc ñu am fi somo ak li nga xamanteni mom moy hoba oki xamatuma sax tour bi donc mu nek ben jeun la da jeun bu wex donc bo amé sa mahi mën nga ko def so amé sa code mën nga ko def so amé aussi li nga xamné mom moy tilapia filet bi mën nga ko def aussi yow yaay xol jeun yu la neex ñaari façon même bu féké même couleur la mais mu nek ñaari façon jeun yo xamné bokku ñu texture lolu yépp mën nga ko def donc ñu daldi am fi li nga xamanteni suñu saumon bi ñu daldi koy def marinade classique mok suñu jeun benen bi donc ñu dañ soxla tamit li nga xamanteni mom moy salade bo xamné dañ ko ci bolé mais lolu après lay ñew inshallah donc son plus tardé duñ def rek luddul and ak yeen ci wañu bismillah comme gis ngeen liñ leen waxon sank suñu marinade bi dañu def marinade classique donc pour lolu nak dañu daldi def li nga xamanteni mom moy touti kani optionnel mélange d'épices daldi def laj daldi def aussi kiwi citron ci bopom jus de citron mais aussi defale ci tamit citron en poudre bi ak touti huile mom mo nek fi ñu def la même chose ak suñu mélange d'épices bu rouge bi la même chose lañ def fi seulement que ni dañu changer mélange d'épices yi defuñu bu rouge bi bu jaune bi lañ def fi donc lool rek lañuy jël dal di koy def brochette donc lima do wax sank moy tay dañu boyal kriñ lañu am tay ma sha Allah donc mom lañuy ñew def dal di ñew dafa nek recette bu gaaw dañuy am salade bo xamni def nañ ko ci soit xeyna ñu gennen do ko ak affaire bi wala mom ñu genné ko c'est pas xawma ban mo si ñëkë genn mais mom lañ koy bolel donc bobu di ngeen am tuto bi bu féké ni da ngeen ñëw ci ki final bi gis ni dama défar salade ngeen xamni di ngeen am tuto bobu légui nak ñu daldi ñëw lima doon wax moy jeun yi yow yaay xol jeun bu la neex nga utiliser ko donc mo xam somo la am date yow yaay xol rek jeun bo am nga daldi koy def donc damay daldi ñëw daldi def li nga xamanteni moy ñaari ki bismillah damay def ñaari somo par brochette ku nek façon bi nga am rek ngay def xam nga man déjà dama bëgg brochette alum neen légui nak suñ ma amé luñ ma ko yombalal tangaay bi jot nga xamné da ngay mën di lak toujours donc lay gëna neex rek si man mi ngi non donc mi ngi ni parce que dafa nek lo xamanteni ak ku nit ki lu mu bañ lek bokoy tégal na nek brochette rek gaay dañ koy jiro la lay wax ni surtout bo yoré ay xalé nak dañ koy bëgg dafa populaire dal voilà donc mu ngi ni ma def donc gis ngeen damay alterner suba nexé ci digënté bi sax mën nga ci def ay citron ak yoy tranche citron ak yoy mais comme man sama ko laké ba paré comme ni ngeen ko gissé say ma utiliser li lool moy après damay dindi brochette bi duma ko bayyi duma ko yobalé ci ki bi ci table bi dama koy dindi nga xamni day gëna nexa léké ci bopam voilà donc marinade bi jarul yag yoy jeun la parce que bu yagé touti yow ceviche ngay mujju am au lieu de ki jeun ci bopam manam vinaigre yek yoy citron yek yoy acide yi day togu jeun bi ci bopam te du lol lañ bëgg voilà dañuy xor rek li brochette bi antan ñu def lolu je pense que suma défé benen ni ça devrait aller ni voilà baxagum na ni
Des guignols d'œuf, la même chose. Ah. Donc, dagg yi da ngay fexé mu nek ay dagg yu xawa tollo bo gisé ni dafa sew lolou bamu upp dang koy téglé superposer ko man gis nga affaire yi ni li rek nak motax nak ci biti mak wéñi dañuy xex waaw xara ba ñew taal sama lele mu daxu ko. Donc niñ koy défaré mom képp ko xamanténi par exemple da nga tam supposons nga né soy lak muy jeun bi di collé ak yoy ñun niñ ko nara laké inshallah dina la dimbali ba nga xamné du def lolu yépp parce que da dul def en contact direct ak ki bi si bopam comme niñ non laké ginaar yi non lañ koy def inshallah donc ni lañuy def rek dal di ñew wan léni inshallah niñ koy défé voilà gis ngeen brochette baangi ni ni rek lañ koy def inshallah tay mu neex de gis ngeen man ñepp legi war nañu xamni sumay defar lak damay contane donc mi ngi ni ni lañ koy bayyi mu lak mom fat mu paré inshallah bu ko defé nga xamni gis ngeen mu commencé def ni légi gis nga suñu ki bobu ñu défaron suñu genre vinaigrette pas vinaigrette moy beurre bobu nga xamni dañ ci def citron mom lañuy ñew def comme sauce rek lolu ku ko bëgg gis am nañ défon nañ ko tuto bo xamni dañ ko wané won ho affaire yaangi ciir ciir oh my god machallah waaw mi ngi nonu donc lolou lañuy def rek bolé kok mom nga xamanteni lolou du jar sax wané yu démé niki nonu kuko bëgg rek da ngay gis dinañ xeyna ñu waccel len ki bi tuto bi nga xamni mom lañ ko défaré won ngén mën am sauce bobu donc ñu daldi bayyi ni ba ci kanam rek ñew talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo bex nga sen émission mi ngi ni di ngeen wat xamna ni di ngeen wara jommi def fim nek bi ñun ci biti lañ commencé won taw bi daxu ni ñu dugg ci sibi donc mo tax tay ji fim nek ni ñu ngi ni di tejé fi far mu dal di lendam sax far donc mi ngi nonu ngeen gis nak ma and ak tay dama am gan muy soxna soda mom lay and madame sey ñu ngi ni donc tay ji ñom ñoo nekkon sama gan yi ak soxna marem nek madame ndjay donc ñom la andalon ñoo nekkon ci cabine technique kérok yeen ak ma doon dégg makoy wax donc mu ngi ni donc jëm jaangi ni machallah donc tay ji nak mom moy suñu mom moy déguster affaire yi tay mom lañuy wax tay mu ñamal ñu yëf yi donc soxna soda bismillah donc assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum tabilo wa alaykum assalam wa rahmatullah soxna soda namonala mala raw monako namonala mala raw lu beuri naka wa senegal ngi fa rek ci jamm naka tout tank ñepp ngi fa ci jamm alhamdulillah gila la ci nak lam la ñom ñepp ne len ma len raw bu baakha baax fuf sax la yo raw len fuf alhamdulillah tay ji mom fa lañ dewon gane tay fa lañ dewon bi ñi lak won fele pointe des almadi wala cour de cassation tay mom yakarna fa la ñu tata bi lo yob tay machallah di am mbekté bu baax participer ci bénd tay bi am contenté di am bénd rêve kenn ku may dund machallah yo da ngay sandi waté xéer wala non ki la rek ko bu ko sétané dina ko wala da ngay ki da ngay togn fi nek may togn da may togn bax na dal bax na machallah donc tay dal dañu démon feulé pointe des almadi nga né xom cour de cassation eh way sa ba kon de lol neex na donc tay nak dañ lay bay yow nga ñam nga wax ñu lo xalaat ak si togg bi aussi ya ngi don participer ci affaire yi ci background bi donc wax ñu sa xalaat lan nga gis ndax recette bu gaaw la recette bo ñamé ba paré nga wax ndax lo nara reprendre la
Voilà des. Ah, et puis, parce que mon beau reprendre, demain déjà, demain commencer, demain garde ça me plate. Non, on va bien reprendre. Ni d'en quoi reprendre, moi. Ah, en tout cas, l'ac n'est fidèle, nous dirigeons, content, n'est fidèle, n'est fidèle, n'est fidèle, n'est fidèle. Donc, sans la soirée, d'en les bailler, l'honneur, d'aller déguster, d'aller nous voir, Inch'Allah. Donc, d'en y faire ça, mourou n'a que des. Nous t'aiderons, yep, def n'est quoi, aïe mourou, bagasse, yo, yep. Donc, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wow. Ah, wow. En tout cas, doré na. Xam nga ak ñama ñama yi. Ah. Mashallah. Xola bu la fourchette bi naré sonal sax mën nga jël sa loxo bi ni. Da nga ni daf ñi xawa sonal sax nak. Wa, jël ko la la wa def ko bu taalé bi carré ba. Ni bu ñu point niñ koy défé nonu rek. Wa, kessé, kessé. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa légui lan nga ci ciapani? Bi mom mayonnaise la, mayonnaise plus bi. Aha. Yaakar na amna crudité yek. Affaire yep ñu ngi ci biir mango ya ko la xol tamit li ni moy mélange de citron wow. Ak touti ndox ya ak beurre ak beurre voilà mom lay ak suñu mélange d'épices exactement bismillah rahman rahim ya bu fexé bañu simbi la dé yow bañal bu tialé mais bañ kuma simbi tialé ni lay bañu simbi wa bu nangu ñu simbi la yow dal nopi nek jax sa jambour rek en tout cas dal ma sha Allah li ma mëna wax moy mo dark point quand même mo dark point comme bon yegal na grand xala ba pop the colors tout ni wala ba yegal pop the colors tout en tout cas ñu la ci mburu bi aussi mburu bi dañ ko bake légui wow. En moins de 30 minutes exactly yeah. Mi ngi non dañu défar ba paré dal né xala ñu défar suñu pain dal di ñew dal pain bi nak mom yéné na ko alune scene sama cameraman mom duma defar mburu te duma ko tuddu en parlant de mburu ma xol sama benen batch bi bala mo pain grain d'or la may jox patisserie grain d'or nga nek Dakar ha ha ah sonne sonne yow yaa may kiffi de yow bu tax may doxé may doxé bop lima gis lay wax de lima remarquer lay wax ah machallah jere jeuf way machallah yeuf yi neexna franchement ñu nekkon ci wañ bi aussi tata bi lo togg bu sel du set machallah andak dal avec toutes les commodités comme ni koy waxe mom dal ñun dal en tout cas we had fun yeah. Lool dal bu mën na ko wax we had fun suñu set yi nek fi tay ñom ngeen di dégg ci background donc suñu set yi nek fi tay donc mom dal tay dañu contane lool machallah vraiment di len wax abonné len bu ngeen di sétane abonné len ko abonné wul donc té mu appuyer cloche bi parce que yeen non ngeen ñu mëna jappalé ba nga xamni ñun dinañ ñu mëna suggérer ñenen mais aussi bu len faté surtout diko aimé like len vidéo yi diko partager aussi parce que nonu rek ngeen ñu mëna jappalé dal vraiment tay mom contane nañu lool émission bi dafa neex lool waaw ma maye touti dédicace waaw yow dañ day wax rek tay ji yow kan ngay joxe dédicace kay fi ne ni kay ñëmé wo dem ci dem joxe wo dédicace en tout cas mang koy may wa Sénégal suñu wa kër machallah may ko sama borom kër Mamadou Sey machallah sama dom soxna Diar Bousso machallah mang koy may aussi wa Denver len wax ngeen partage vidéo yi ngeen sétane lepp ko may soxna Maram Ndiaye yes. Diko may ñom Tina may ko ñom Nene may ko wa Denver yep bo len gisé li nak ngeen partage vidéo bi top affaire yi lepp jaar yoon ay téegi fi ay secret ay bagage yeah, ay secret grand Machallah. Donc comme ni soxna def rek non lay fofu lay yëkëté rek man aussi di jël émission bi diko jox képp ko xamné rek yow yaay Safo Bernde plus particulièrement les grandes dames de chez Bilo mais aussi sous ma wesso ñoni daal koy jox nak sama borom kër tay ji Seigneur Madjama parce que daal mom sama tialit gi daal mom moko fi tuddu tay mom mo tuddu sama tialit ci kër gi donc bayma may ko ko rek tay xaar lu buy def ah diko jox aussi ñi nga xamanteni ñu sama seut yi ma leen koy jox ak sama chérie bele nga xam daf may daw fi nek ni ma ko koy jox tamit tay mom dina neex de parce que suma paré bala mo lek tay xolo bi fofu waaw donc di len jox dig dajé ba benen di len wax bu len faté partager vidéo yi comme niñ ko waxé rek aimé ko liké ko di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah jere jeuf tétal bi la waaw
Yeah, it was a pleasure. Yeah. Thank you so much. You're much welcome. You're much welcome, why? Oh, by the way, dama faté salad being in this way. Xamna dinañ ko either dinañ ko génné wala mu génné ba paré xawma ban la ci doon mais buñu défar ba paré la donc mo taxone ma doon wax bima koy défar yenn omission yi ma défone ko ci ndax li la ko doon bolel motax comme dañu démon tay mom feulé fi fan point donc ak ki naka cassation cassation voilà donc mo taxone ñu def lolu donc di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah.